ni taxaw su teugé dina ci bolé xalé gédjo yépp teug na fi xalé gédjo yépp ben journée comprendre limay ñaan yalla bu taxol bouger kétiop néna waaw balla gay ak la de guerre combat la balla gay dég nga lima la wax non lolu day wax lako neex rek day neexal rek waye xam nga ni mos xam nga dañu xagn dañu tollu ci liggéey motax mo waxé non comme li am pitine motax mo waxé non ndax tay boña su jëlé rek ama balé tam tourné jilat rek dañuy liggéey ama balé jël fi modlo aba boña jilat modlo ay xalé lan dañuy liggéey ta lamb la adi xaru ken adi xaru ken dañuy liggéey tay ki num tour ci ama balde ay adversaire mu na nek pigine mu na nek parcel wala mu nek tiaroy wala mu nek face boña adversaire mu na nek parcel wala mu nek tiaroy comprendre waye so fi toge di xaar at temps bu yag bi combat yi duré lol pertement la ben meur normalement fi ni mbeuri waron jël ñaari avance ba ñetti avance ben ané ñu bëri ci deux fois mbeuri magi waye tok combat bu jëm 7 mois 8 mois dafa metti ta lamb dafa metti préparation combat dafa metti suma ñom mbeuri magi sen préparation combat yépp metti sax muy mbeur bu ndaw mbeur bu maga am ci yam waye mbeuri magi suñ taxé wax mi ñoy jëm ci kaw di nga gis ñoo ko gis chaque jour non la fa démé voilà Babacar bo amé lokoy la yola Lamine Samba sama wa TikTok ñew leen Alburakh TV ñu pello fofu ma ngi nuyu sa xarit bi Geyndjay sa chamagne ha Geyndjay ma ngi ko nuyu sama xarit de sa chamagne la Geyndjay sa chamagne la du sama dara xadar fu xamna jëm xana tay la nekk sa chamagne waye sa xarit la sa chamagne fu xamna jëm waye bu wax lool la Geyndjay sa xarit la sa chamagne wax lool ay bay li nga wax liru comme ñu la ko peul waxe yuxu nga fep wax nga fep legi ki tax nga yuxu prochain combat bu ñewé ban taxaway la wara am ban taxaway di ngeen gis la de guerre bes tax comme ko lo ngeen bëgg dégg wa non comme ni pas 5 ben taxaway la dañuy waxtan lamine dañuy waxtan le grand monument lamine wa lamine bayen sen yi ngeen di def non waxu début mar dafa dama lay expliquer lamine djéjé way nga dëkk buñ la buux ci yenn yi nga xamni dañu dëkk djéjé way yaro djéjé way magge djéjé way jek ñek ne dëkkutun djéjé way buul melni ñoon deng yow sama dom nga sama dom nga taxaw na la am nga fi problème bu ne ma taxaw la yarul bin la fi jappé bu wala tecc yo planté la ngay daw di la japp bin la planté dëgg mo rek non dama lay jox exemple rek dama lay wax yow suma dom nga bul changer liru wa bu sa ndax kër gi dafa mel day sans day soppi ni temps arbrakh non arbrakh dafa mel day soppi ndax lool la gis du yow dom amna gis na fi sax ay jigéen fi nek changer yo amul wa ba ci yow dana sa boy bi dafa changer arbrakh day changer nit day soppi non si tabarakallah ma sha Allah seni studio yangi ah arbrakh dafa changer nak isu jo bari nga tu wuté ah dét wa légui nak xagn na lool wa lool mo do xamna ñeen seen changer tayu len ko ndax ku nek amna fu mu joggé yo amna fo joggé ki amna fu mu joggé to amna fu mu joggé kon nak ndank dal len rek ku ne amna fu mu joggé ci yeen ni bul mo xat wa no man bul mo yo eh deglu ma yo bi ngay taxaw essat bu jey teugé nga sol sa jaketi reuy yoy wa ak jamono ji bokol di da nga fat xam nga ñum tang nga def sa jak bi kan ci yow wuta nak yow tamit ba ngay ripani def ko ben caméra wa ah gadu ce qui du ripani ba sa talent dal di jeex ko jara ko jar Non. Ah bon mo topon lobma langal mako fuma jël ni ay dimbalima heure bu ne wonga ko telephone nangul da yow yow dimbalima heure bobu mo topon bobu nga man ne nga man bobu na lamel bobu nga topon ba dama lay wax ah det su bi rek day top ken kan ci ngane mari xale bi rek day top ken yow dimbalima way arretel arretel mu taxaw na ma ay sa way yow dimba ko li nga wax ak ay lamine samba yi ngay wax man dama ñew ñaar xamna way ñu waxa ci jeng bi wala bu dugg ci daan yoyu waxa ci jeng bi jeng yoyu teug la ba affaire yoyu comprendre jey su teugé non la waron taxawé hein hein lu bour di wax num tuddu sax fawzeen sa baye la sa baye la yag nga taxu to buntu kërëm waaw wa kon nak yarul wa bu dugg ci gam yoyu fawzeen ba dama lay wax rek fawzeen sa baye la non dama lay wax yarul fawzeen sa baye la man ni sa baye la ndax lu japp nga heure bu ne woma man tamit wo nga do heure bu ne and wa deglu mo wa lamine yow naron na la fay duma heure bu ne man ngay wo
amna fo amou ay santé wa deglu ma rek non non kon dama bëgg nga yaru defar say cadeau xam ni ngay wax ak man sa baye la respecte ma wa respecte ma wa non respecte ma mais dañu nek non sa baye la respecte ma d'accord fi lay stop nit nak am non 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 li ñu wax waru ma wax nit ma baye la wa d'accord wa d'accord non non ko fi duma yaay mo ne ma gëjë wa kon nak lu muy taxaw du wax nan fa lu sa baye la ba ngi demo jage fi joge ce problème n'est pas né kan doto bañati bal ba non fa lu wax baye waye comme ni bañu mo fonzel waye comme nim ci jaar nan fonzel motax mo xolol dafa am yo xamni mom waru ci dugg mom ci lan non comme yoy waru ci dugg yow ñun say baye lan ñun ñola yar ñola tagat ñu sey wara fa fonzel wa han koy lacc day lacc fonzel ni fonzel nga may lacc maga france di liguey wa lolu rek la wala non dama lay wax rek waye comme ni ñu ci duggé motax ma bañ nga draper motax mo wax la limala eh fi amul fi affaire geñi way amul non non wa dem ba jar nga koy wax motax mo wax boy xol la ma pel rek rek la lo mi wara rek la nga arrêté ci dom la le pel pel ni so dom pel bu ngi def ci arab li nga wax bal ge dafa ci suma dom rek d'accord dafa suma dom dafa am internet yu lay setan wa d'accord yow suma dom wa d'accord suma ne so dom nangul ne xam nga ne sa baye la wa nangul amul problème mais legui cadre baye bi nang ko jele fele ñoo ko nga xam wa xam ñi nga dafa fort baye dafa fort d'accord dama ni baye dafa fort dama ni la waaw ni la fort wa d'accord dama ni la bu wax nañ ko jele ko fele da baye so wax ak mo baam noy wax ak mo wa d'accord mais dama ni la comme fele yep ya nga taxaw di wote di yuxu fune di joy fune di wo wo bi fune est ce que ki tax ngay wo wo bi bu ñewate est ce que xam na likoy xaar pour mu amat prochain inshallah rabbi xamna likoy xaar lamine fofu la la guerre xamna likoy xaar xamna tay ñiko yene ak ñiko yene wul wa comprendre nga ak ñiko yene wul jam xamnako wa non dama non dama la muy ñep ñep dama la jox exemple rek ndax so dege mo xla so dege mo xlo am lo tax mo xlo ndax da nga new suñu ye ba xam dina changer du man mako wax mais nit ñi ñoko wa legi changer bi moy lam la xamna liko war suñu ye xamna liko war ta fimne lamuji amatu lu yomb de dafa gëna metti ndax fi aussi lamb dafa gëna metti motax ma nga ci roxam di entraîner fekke dafa am lu mi fagn mu ngoy fajalé ma nga ci roxam di entraîner comprendre nga su ñëw xoma ko muy ñëk am way yërem na say mbokk d'accord légui yërem na say mbokk wulli yaaka na sétan nga ko dem waaw néna geedja way tass na mais fa bëgg tafatine gën ko tass tassar non non cheikh ñam nga seen geedja way be gëna tass waxul ñu allo légui wulli né day ñëw tafatine daan balla gay de geedja way gëna tass na non non day wax lu ko neex rek day wax lu ko neex rek mo wulli wa xagne la mu réré mo neex wala ndogo non dem ndogo bi neex na nak wala lool la ndogo la neex mo tax waye gis na ma xamal la ben affaire peul manam kon tafa mom day peul tafatine mo la gëna xam kuy balla gay de ci ban anam côté bép ñom ñaar jakar la won non waati xobe sa da gis nga samaay sa est ce que jamono sa samaay sa tay gis nga dede wa biñ koy dakk muy daw di genn saako yi giso biko balla gay di gëdd muy daw mais est ce jamono mom tafatine wa do gis nga man nak sama chat moy mais est ce jamono est ce yoy jamono ak yoy jamono yi ben est ce que balla gay de mëna dakk tafatine mom waay dox boy nak vraiment nak boy balla gay xamna li koy xaar balagay yow ñu xamna likoy xaar balagay gis nga sen lamme ñu reuy ak chat chat la rek moko topone ci yene combat chat la waaw dañ ko karone ku nekk yëkkat sa lamme di wax waye tubarak si ku nekk yëkkat sa lamme di wax nekk kar nañ ko tamit mami amna ci par tubarak allah ma sha allah ñaanal leen ko yalla defal ko jam min ci ay entraînement ay ci ubbi leen ma entraînement comprendre min ci ay ubbi leen ma entraînement